asrar ma ne ko mun ma guddi nga yuuxu gaal moo ko génn dëkk bi gaal moo ko génn dëkk bi lenn du fanaan ci dëkk bi la mu gis ba ne du fi fanaan nag yow loolu ma ne ko xam naa ne feeñu na waaye xam naa ne gisu la sax ma ne ko du ma gis sax xam nga doomu aadama yi pour ñu la yàlla di aaree dafa mel ni ñun ñëpp ay sénégalais lañu waaye du ñëpp am garde corps ñu bokk ci état bi ñooy am garde corps noonu la demee ñun ñëpp ay doomu aadama lañu waaye ñi nekkoon nekk muslim ñooñu la yàlla di aar après noonu la mel dañuy nangoo nekk muslim rek nga defa yàlla aar ci lu yomb incha allah. Oustaz Gueye baal ma de jéggala ko ba léegi léegi dafa am benn laaj mooy di wax nga problème Iblis wax seytaane ak kii waaye ay seytaane est-ce que moom parce que foofu dafa am ñuy wax ni cat ñii naan am na ay tur yooyu foofu mais foofu war nañoo leeral foofu est-ce que dina mun a lekk comme li ñuy wax nit dëmm dina mun a lekk nit comme seytaane dina jàpp nit waaw loolu dëgg war nga ñu si leeral. alhamdulilah rabbil alamin xam nga doomu aadama yi dafa am loo xam ni xeet bu nekk ko xam